أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. نيغي اندك ديريكتور راديو ليرال استاذ عبد الله بابا جان تي فيستيفال بيغا خامني موم لاني فاسيني امال تاي تي اسنان دوغو ابي نيكوي دالال في ديكو لاج اي كيسيون كون سو رافي استاذ نيغي لي نوي استاذ عبد الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ محمد الأمين سو نيغي لين دي زيار دي ام بكتي نيو زيار لين تي سين استاند بي نين خامني موي استاند association bienfaisance islamique muy al jamiyal khair islamia ci bir foaru radio leral fm 104.6 ci louga soural nak oustad ñu ngi lay sant di gërëm légui ci kaw loolu lañ doon laaj ban relation la leral am ak ONG bi nga xamantene moy ONG abi motax ñu dalal la tay di la laaj pour nga leralal ñu ban relation lañu am digënté abi ak radio bi radio leral. Wow, relation yi len bolé mom dafa bari bokk na ci relation ñi ngank radio bi ak ñi ngank abi ni ñu mel lolu bokk na ci ñaaral ba seeni rôle encore bokk na ci ba nga xamné rôle abi ak djublu wayam moy rôle radio bi lolu motax radio bi bimu ñëwé ñi ko tatagal ibil ko seeni buntu al koy loko ba nga xamne du fay wer moy abi lolou nak lu reuy la wa sino kon ñom dañuy genn dem luyé ji mais kay leen ñu duggal leen fi ba ngeen mëna demal seen bop ha nga xamne lu bari wacc na ci radio bi ci côté location sino kon jafé jafé bañuy am ci fay salaire yi jafé jafé yi am ci courant ba yu demé nonu dinañ ci dolli location waye nak alhamdulillah